Ela dafa mel ni mu too dara de dafa mel ni mu too dara. Le grand marabout. Le grand marabout. Grand marabout moom. Général. Général. kontaan ci yéen. Nogray. non man mënu ma sumee bu te ñëw leen. kàlla. Il y a de l'eau ici. Non. Allez ça. Asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam comme niñ ko doon waxee donc di nuyu waa groupe bi donc di communément la commune de Djilor donc la commune de Djilor tey suñ ko waxee mënuñu lim parce que suñu limee dëkk yi bari nañ macha allah te dëkk yëpp Djilor la donc c'est la commune qui gagne comme niñ ko doon waxee li ñu doon yaakaar yàlla may nañu ko donc li ñuy wax ne mbir donc soo koy wut soo ko dabul rek da ngay dajeeg moom tey nag vraiment suñu mag ñi wuyu si nañu suñu rakk yi wuyu si nañu ñëpp wuyu si nañu kon ñoo ngi ci sant bu baax di ñaan yàlla nag yàlla teg loxoom ci groupe bi la commune de Djilor ci kaw ci kanam ndaxte lii amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am te yàlla dina ci def ndam parce que vraiment tey lii dal na xel soo ñëwee tey vraiment gis nga ne daje nga fi bépp doomu Djilor ak li ko wër donc tey soo gisee tey ñoom grand Tidiane Ning ñoom grand Bata ba ñu ngi fi magal nu donc ñoom grand Diène ñu ngi nii El Hadj Djibi Senghor comme ni ma koy limee xel day fatu mais maa ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di yaakaar yàlla mi nga xam ne moom mooy borom kun yàlla ñu ci yàlla may ndam. grand frère yi tey suñu mag ñu baax ñi ñoo ngi leen di siyaare vraiment di bëgg ci yéen seen teewaay di ñëw nag di leen di bëgg a for taataan ci yéen waxtaan ci kaddu yu rafet ya kaddu yu sell ya kaddu yu mage ya kaddu yu kilifa ya ñun ñu nekk seen ginnaaw abadan daay man dara mënu ko dindi tey ñu leen di laaj loo leen yëg tey bi ngeen ñëwee dajeeg seen i rakk fii xamu leen ku ngeen di nuyu parce que mënootu leen nuyoo ndaxte seen xol tooy na kon magu jàmbur Bata Ba ñu gën la xam dafa juddoo ci yéen fere ci yéen mu dellu si ci ñun ñëw ci rakk yi nga xamante ne yàlla moo leen may xel bi ñu for ko te gëm ko nag ndaxte xale yi dañoo woote ba pare gëm ko ndaxte tey ku ci ne bàyyi nga sa soxla ñëw fii ci terrain bi uniquement pour saafanto ak sa commune bi Djilor yaatu na donc tey ma laaj la rek magu jàmbur lan ngay ñaaxat xale yi ak ñi nga xamante ne duggaguñu ak ñi dugg te duñu participer xëy na suñu gisee lii dinañ am loo xamante ne dina leen motiver pour ñu dugg ci lii grand ma nga sànni ci benn kaddu ci ñaax rek ñu déglu la grand Bata. boo gisee lii wala nga dégg lii dina la motiver nga ñëw
parce que lii jàmm rek lañ ci séentuwuñ ci dara lu waxtaan nekk benn parce que lii tey mun na defar lu bëri bëri suñ gox googu noonu parce que tey nekkul waa Djilor kese ñoo fi ne Djilor a ngi fi Ngeeko a ngi fi Sadio gaa ngi fi Ndiomde ngi fi ñëpp a ngi fi ñëpp a fi daje man am na ñoo sax xaw ma leen xam nga lii rek mun na tax ba foofu noonu ñu nekk benn parce que dañu ay nawetaan mais suñ demee ba seen xel dem ci li ñu xam ne ah vraiment Dakar yi defoon nañ fa affaire boo xamante ne wax dëgg yàlla wartuñoo kii affaire nawetaan yi dañuy jaxase suñ dajee ñu def fair play football mu jeex ñu ñibbi xam nga lii moom wax dëgg yàlla loolu daal laa leen nañ ñaax ñu góorgóorlu ku dugul nga dugg si te bu ñuy wax ñu rafetal kaddu yi comme ni ma koy waxee rek di rafetal kaddu yi bañ a xiirante bañ a ŋaayante xam nga ku ci wax naka su du noonu boo koy rectifier aussi nga xam ni nga koy rectifier mu bañ xolam bañ a jóg xam nga ñun ñëpp ay mag lañ ay rakk lañ parce que kii du ma mag ci wetam rakk laa ci wetam yow rakk nga sama wet samay jarbaat samay doom ñëpp dañuy déglu te groupe ñëppay dégg moo tax ku ci wax rek xamal ni ngay waxee di poser say parole nga xam ne soo génnee rek nit ñi mën a apprécier xam nga parce que man damay toog diir du ma déglu dama leen déglu ñëpp suñu waxee ba pare ma dugg borosé samay cadeau gars yi apprécier ma bàyyi noonu comme grand bi ni mu koy defee suñ leen déglu ba ngeen wax ba pare ñun aussi ñu jël suñu grain de sel dosi man kii trésor ak ñoom makuma ñëpp ñoo leen mag mais ñun noonu lañ koy defee comme yéen nag moom di ngeen am temps dugg ñun aussi mën nañ ko mais temps bi moo ñu ko dul may parce que man guddi rek laa am jot man daal maa ngi ñaax ni nga xam ne dugg seeguñ ñu dugg si ku dugg aussi ngeen rafetal cadeau yi rek lii moom neex na trop kontaan nañ macha allah yal na yàlla xeeb dool yi dal kon nag tey ginnaaw rakk mag a ngi fi te mag moom mooy kilifa donc tey grand Tidiane ñu ngi su fi teewee rek daanaka wax ji frenkulaayu na ndaxte li ñu doon wër ñun am nañ ko suñu kilifa yi taxaw nañ suñu kanam donc di nuyu nag ñoom grand Jules Ba ñoom ku ci ne rek am na seen jot moo ko matalewul ñoom grand Macoumba Mbodj ñoom Babacar Diouf Mbaye Diagane ñoom Diegane Sarr ñëpp vraiment jàpp te bàyyi kon nag grand Cheikh Tidiane ñi ñu ñëw nag tey bëgg say rak di root barke ci yéen fas yéene waxtaan ak yéen ndaxte tey bi nga ñëwee fii ñu seen la ñun suñ dañoo bég be xamatuñ parce que tey yëf yi dafa kawe ci ñun kon grand Tidiane ñi bisimilah ñu la xamu doon tey dinañ la xam te xam naa ne ña nga bàyyi dëkk ba ak ña nga bàyyi Dakar bëggoon nañ ñëw waaye tey yow yaa leen teewal yow yaay ñoom kon ñoo ngi lay sant di la ñaanal nag nga yàgg fi loolu te wér. asalaamaaleykum sama gars yi asalaamaaleykum grand match asalaamaaleykum Waly Sédhic maa ngi leen di sant di leen gërëm waaw initiative bi vraiment man dama koy saluer initiative bu rafet la maa ngi vraiment sant di gërëm ñi ko créé ñoom Pape Mbodj ñoom Aliou ak vraiment tous les jeunes ñi nga xamee ne ñoom ñoo initié lool. voilà bon lii nag dafa di loo nga xamante ne nii wax dëgg yàlla warul mun a yem fii tey dañ ko war a mun a continuer. man sax après le match là je vais demander à ce que vraiment su fekkee ne mun na am chaque mois waaw parce que am na ci ñoo nga xamante ne nii tey géej naa leen gis boo xamante ne nii vraiment voilà parce que man bi may ñëw je me suis mis en tenue de sport ma ne non ñëwuma sax peut-être pour football mais dama ñëw vraiment pour retrouvailles bi donc lii vraiment buñ ko munee bi ma ñëwee gis naa fi samay doom gis naa fi samay mag gis naa fi samay rak samay jarbaat vraiment rafet na di ñaan yàlla lii ñu commencé nii mu bañ a yem fii mu continuer yàlla defal ñu ci ndam voilà muy continuer te nag maa ngi ñaan weer bu nekk chaque mois bu fekkee mën na am waaw ñu def ko quoi vraiment c'est maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rafet na macha allah jërëjëf. ñu dugg ci terrain bi amul problème merci. Babacar Ngom a ngi nii nekk ci ñi fexe mbir mi Ibrahima Diouf. donc ñu jox leen micro bi ngeen sànni ci seen kaddu lii ngeen woote nii motivation bi ngeen am ñun dañ leen ci ñaan ngeen sànni ci kaddu def ci ñaan kese ndaxte yéen a créé te def un mouvement d'ensemble def esprit d'équipe tey ñu leen di laaj lan ngeen yëg seen bopp tey bi ngeen woote ba yéen ngeen daje fii. waaw asalaamaaleykum ginnaaw man nuyoo képp ku fi teew maa ngi nuyu sama nijaay Waly ak suñu ancien yi. nga xam ne vraiment li doon acte bu nice man maay tudd Babacar Ngom man maay le président des étudiants de la commune de Djilor Saloum vraiment tey sama xol dafa sedd parce que ñun dañ nekk ay ndaw ñu yebal ñu pour ñu ñëw jàng université ñu nekk université moom ku ko wax xam nga li la fay xaar parce que ku fi jaarut sax j'espère que xam nga li fi nekk conditions yi métti na xam nga léeg-léeg doo gis koo confiel léeg-léeg doo gis ñu la jege kon bu ñu amee suñu grand frère yi nga xam ne ñoom jaar nañ université xam la fa nekk ba pare tey ñu pare pour ñu organiser benn match de retrouvailles ñun dañ koy santé yàlla
dinaa nekk na initiative bu rafet boo xam ne suñ contentement tey mënuñ ko mesurer di ñaan yàlla lii mu nekk lu continuer parce que warut yem tey xam nga sama xol sedd na kontaan naa parce que gis naa fi ñu ma gëj a gis ñun ñëpp war nañ ne c'est la famille war nañ ne commune de Djilor ñun ñëpp ñoo ko bokk war nañ ne Sénégal lii la xam nga nit ki foo nekk gis fa sa mbokk da ngay kontaan sa xol daay sedd man nag je parle au nom de tous les étudiants vraiment kontaan naa sama xol sedd na di ñaan rek lii yàlla na jëm kanam suñu grand yi aussi yàlla na yàlla jàppale ñu nekk ay ndaw nekk université di jàng yàlla na ñu yàlla jàppale ba ñu koy mun di teewee at yu bëree bëri je vous remercie merci. Pape Mbodj mi nga xam ne ay moromam ay doomu ndeyam ñoo dajale jox ko xel bi moom mu sone ba mu sonee woote ñëpp dañ ko wuyandoo donc affaire bi même pas 72 heures man bi ma defee ki link bi dama ne non lii waroon yàgg a feeñ kon Raka Ndaw ñun ñu ngi leen di sant di leen di gërëm man nag ak samay morom ak suñuy mag ñii ñun ak yéen abadan daay man te lii ñun lépp luñ ci mën ci loo xamante ne day yokk mbir mi ñu dañu ko def kon ñu bàyyi la nga nuyu say mbokk nuyu sa waa commune félicité leen encouragé leen après nga jox Ibrahima Diouf mu joxe xalaatam vraiment bëgg naa lool bismillah. merci grand donc di remercier ñëpp di nuyu Djilor waa nga wala Djilor waas nekk fii à Dakar ñu ngi lay gërëm di la sant ndax lii tey du amee Djilor waa yi nga xamante ni ñoo dëkk commune bu Djilor ñoo si jàpp donc ndax ñun idée rek lañ am ñoom Aliou Badou ñoom Ibrahima Diouf maa ngi leen di remercier aussi ñoom Ñili Diouf ñi nga xamante ñoo am idée bi wax ma ko man ma développé ko rek donc ñooñu dama leen di gërëm di leen di sant di gërëm aussi étudiants yi ak képp koo xamante ni rek commune bu Djilor nga dëkk te ñëw fii tey donc c'est une réussite c'est une première pour la première fois la communauté djiloroise qui se trouve à Dakar tasee di def marche de gras mu nekk marche de retrouvailles c'est la première fois et c'est une réussite donc loolu dañ ciy gërëm ñëpp di si sant ñëpp te xam ne lii début la mais newut fin dañuy soog a commencé mais di yaxagul te des na ay journée yoo xamante ni waa communauté djiloroise yu nekk Dakar dinañ koy continuer di def donc c'est une manière de fédérer l'ensemble des djilorois et djiloroises qui sont à Dakar pour que ñu xam ne commune Djilor benn la fépp fu mun a nekk rek dafa war a wane boppam te tey wonewu na gis nga li fi nekk si mbooloo yëpp Djilor lañ jógee te lii rek moo leen fi indi donc match bu réussi la sincèrement ñu ngi gërëm képp koo xamante ni commune bu Djilor nga dëkk di gërëm étudiants yi di gërëm suñu grand yi nga xamante ni ñoo ñu tettee parce que ñun ay xale rek lañ duñ demee ba toll fii mag ñi la donc grand yi aussi ñu ngi leen di gërëm di leen di sant di leen di wax ne ñun ay xale lañ dañuy soxla seen ñaan soxla seen accompagnement te ñoom aussi ñu ngi koy def donc di ñaan rek li ñu commencé bu mu am fin nañ ko continuer ba képp ku nekk Djilor ñëw adhéré ci lii donc maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Ibou Mbaye ñu may woowee Ibrahima Diouf waaw di wax alhamdulilah rabbil alamin di ñuy sant yàlla julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Pape Mbodj parce que aussi lii yëpp moom la ci loxoom la jaar bu moom la yàlla def xéwal boobu jaar ci loxoom ba ñu yegg si fii lii dañ ciy kontaan lu trop dañ ciy kontaan trop ba nga xam ne ñaan nañ mu yokk yéen ñi nekk mag aussi ngeen jàppale ñu ci lu mel nii ba mu gën a baawoon parce que commune Djilor lañ wax donc lii c'est une première donc ñaan nañ au moins deuxième fois bi bu ñu amaatee day gën a neex te day continuer yaakaar naa donc ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm defal ñu xéwal yéen ñi nekk mag ngeen tete ñu nekk xale ñu topp seen gannaaw ba yàlla suñu borom sotti lépp ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax kontaan nañ ci trop ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn surtout yéen mag ñi parce que mag yàllaa ko teral yàllaa ko sagal te képp ku nekk xale bëgg nga nekk mag donc dañuy topp seen gannaaw yéen ñi mag yéen ñi kilifa jëleen di déglu seen conseil lu ngeen ñu wax ñu def loolu jërëjëf maa ngi ziar ñëpp ñëpp jàmm ñu waa commune groupe bi dañ koy changer sax tur bi di ko woowee la commune ak noo leen ko mën a tuddee ndaxte lii dafa rafet woote ñu wuyu la yombul te ku ci ne xam ngeen ne jot bi matalewu ko waaye jaayante ngeen ko ba woote ñu wuyu leen ba ñu daje fii lii nag nañ ñaan yàlla abadan daay man mooy suñu sëtaat te lépp luñ ci wut rek yàlla na ci yàlla teg loxoom yàlla teg ci loxoom mu barkete barkele kon Ousmane da nga ciy sànni kaddu vraiment ku ci ne ma passe micro nga def ci benn seconde rek waaw lii de li ma si yokk rek mooy que bu mu war a mën a yem fii nii parce que c'est une initiative boo xam ne day regrouper te luy regrouper rek wax na xamante te xamante ci la mbokk di feeñee boo gisee ñi nekk fii yëpp am na ñoo xam ne gi dañ gisee ay une dizaine d'années une vingtaine d'années sax on peut dire par exemple kii nii ba ma koy gëj a gis boobu ay tout tànk lañ mu ngi nii tey daje nañ mbokk feeñ na waaw ñuy ñaan yàlla rek lii bu mu yem fii képp koo xam ne rek am na benn projet boo xam ne mu ngi ci moom en idée mu explorer ko ñu génnee talent yi fii bépp besoin bu ci mën a nekk rek
war na mun a feeñ ci biir groupe bi architecte yaa ngi fi journaliste yaa ngi fi techniciens yi multitechniciens yi yëpp ñu ngi ci biir donc soxla yi war na mun a normalement faju ci groupe bi noonu laa ci amoon lu ma ciy wax wasalaam. waaw asalaamaaleykum xanaa di rafetlu initiative bi rek parce que vraiment lii dafa nekk loo xamante ne lu am solo la. lu am solo la ci commune bi parce que géej a gise bi déjà du yoon aujourd'hui permettre nañu ñu regrouper wu gisee comme ni ko Ousmane waxee ça va nous permettre de lancer des initiatives pour la commune pas seulement pour Djilor mais pour toute la commune de Djilor parce que ñëpp ñoo fi daje tey am na ñoo xamante ne ba ma leen géejee gis yàgg na lool sax mais nag lii dinañu permettre ñu communiquer et surtout la communication l'aspect communication elle est très importante ci initiative bu mel nii donc di ko rafetluwaat te di wax na nekk lu sax daal que ce soit quelque chose de pérenne voilà. activités yi gars yi def fii ak regroupement bi le fait que ñi gëj a gisee yëpp daje fi mu doon daje boo xamante ne daje mbokk la parce que mbokk moom mu ngi tàmbalee ci ngeen bokk commune bokk li ngeen di yëngoondoo yàlla def ñu nekk Dakar mu doon loo xamante ne dañuy sant yàlla daal parce que man am na ñoo xamante ne ba ma leen gëj a gis ëpp na 15 ans. waaw ça fait 15 ans yoo xamante ne gisuma leen te loolu sant yàlla la tey nga ñëw gis leen ñu nekk say mbokk nga mu doon say fierté tamit nga am chance pour rencontrer leen waxtaanawaat ak ñoom jëlaatee seen coordonnées ngeen gën a rafetal daal ñuy sant mag ñi fi ne nag waaw amuñu seen fay dañ leen di sant leen di ñaanal rek parce que fu waay munti ne rek am nga ay kilifa te ñun dañoo jàpp ne suñuy kilifa ñu ngi suñu kanam te ñoom ñu ngi def le bon boulot ñun ñi nekk xale nag féete ginnaaw nañ leen déggal rek nekk seen ginnaaw peut-être ñoom fu ñuy teg rek day doon sur la bonne voie loolu nag ñu ci sant yàlla bu baax a baax di sant tout le monde di remercier ñi ñëw ak ñi ñëwut waaw merci à tout le monde. leen di nuyu yéen ñëpp yaakaar naa wax ji du bari ndax ku si nekk li nga wax rek moom la sa morom répété ne lii dafa neex ñi ma gis fii tey xëy na ba ma leen di gis boobu xale lañ ñu ñaan yàlla rek yàlla may ñu continuer ñun daal ñu ngi seen ginnaaw. li naa xel puso la mag mën na ko for xale tamit mën na ko for képp ku ci am idée bu rafet rek mën na ko génnee ñu waxtaane ko maa ngi leen di jaajëfal lu bare waaye. waaw asalaamaaleykum waaw comme sama gars yi ni ñu waxee rek waaw. voilà man daal Djilor daal la commune de Djilor ca kaw ca kanam. macha allah nos encouragements et nos félicitations voilà merci. mooy doole donc ñun ñëpp dañoo war a bokk ndey bokk baay fexe nag lii am na début waaye bu mu mas a am fin. te ci biir union ci la développement mën a am ci la lépp mën a am donc commune de Djilor ñu ngi leen di ñaan lii ngir yàlla ñu nekk loo xam ne dañ koy bëgg di pérenniser te tamit mu nekk loo xam ne dinañu amal njëriñ donc nag vraiment ñu ngi remercier ñëpp surtout Sédhiou Diallo bi nga xamante ne ni tey bon xam nañ engagement am sans fin ci développement wu commune Djilor donc ñu remercier le grand encore une fois de plus chapeau mention spéciale à suñu tonton Pape Sarr merci bien. waa gars yi bon ñu ngi kontaan naa. il faut nag mu bàyyi réunion yi ci ginnaaw ñu bàyyi réunion yi ci ginnaaw waa gars yi. képp koo xamante ni rek ñëw nga ci bési tey bi ñu ngi lay. duñ ko songaatee mun nañ ko daan à moins que dévouement bi am fii mu am toujours donc nag dafa am suñu ay grands yoo xamante ni ba ñu commencé ba léegi ñu ngi fi parce que yéen ay étudiants ngeen mais ñun ñi nga xamante dañ fi nekk te jànguñ nekk ay dëkk Djilor dañoo def benn groupe WhatsApp boo xamante ni pour vous dire que actuellement nous sommes à 122 personnes yoo xamante ni ñu ngi ci groupe bi 122 personnes yoo xamante ni ñu ngi ci groupe te ñu ngi fii Djilor ñu ngi fii Dakar di moins dëkk commune bu Djilor donc li ñu intéressé rek mooy képp koo xamante ne commune bu Djilor nga jógee nga nekk Dakar ñu mun di gisante di mun di tasee donc loolu mooy objectif bi néew amul beneen objectif bi yëpp pour que ñu fédérer la communauté djilorraise bi nga xam ne moo nekk à Dakar donc man nag su ma wax du ci bari parce que suñuy ay kilifa ñoo fi ne lii am na di leen di gërëm yéen étudiants yi di leen di encouragé si njàng mi nga xam ne ci ngeen nekk ngeen gën cee góorgóorlu te xam te ne nit ay mbokkam kese la am yéen ñi nekk ay étudiants tey nekk ci biir dëkk bi ngeen di aussi di gisante di rencontré wante parce que loolu dafa am solo tey ñun ñu ngi ñëw di si jàpp yéen en personne aussi war ngeen mën a def loolu si foo leen munti nekk ñi nekk appartement ba ak ñi newul appartement ba ñëpp ñoo xam ne étudiant nga rek nekk fii war nga mën a xool amical fi muy nekk nga jëm see jàpp parce que amical bi seen amical la du amicalu kenn amicalu commune bu Djilor la ñun nag commencé nañ te duñ pare
commencé nañ tey moo nekk suñ première rencontre foog naa ne rencontre gis nga gars yi lu ñuy wax ñu ne nañ koy def chaque deux semaines ñi naan nañ koy def chaque mois ça veut dire que kon engagement bi am na déjà donc di gërëm ñëpp di sant ñëpp rek bugguma monopoliser parole bi te suma ay kilifa nekk fi ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom Grand Tidiane ñoom Bata ñoom Waly Ngolo bi nga xam ne moom mooy animé groupe bi moom pratiquement moo nekk jàmbaari gox bi quoi donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp ak Grand Diène sincèrement moom aussi da ciy def lépp sincèrement mënu toog journée te dugul 2 ou 3 fois sincèrement am na ñu bëri ñu nekk fii ne bokkaguñ ci groupe bi on va les ajouter ñu xam ne ndax ñun ñu nekk Djilor ñoo nekk fii ñun ñoo bëgg di tase chaque jour donc grand kaddu gaa ngi noonu képp koo xam ne nii rek yaa ngi fi ñu ngi lay gërëm di la sant grand kaddu gaa ngi noonu donc loolu laa amoon lu ma ciy wax. ku fi nekk ku fi nekkul ñëpp nuyu naan la dina lay xamal ne vraiment lii dafa neex waaw niñ ko commencé nii tey neex na trop ñëpp seen xol ku fi nekk ku fi nekkul sa xol sedd na di ñaan yàlla daal lii continuer yàlla na continuer bu gën a law ni daal xam nga ñu xam ne nag Djilor benn la tey soo seetee waa Djilor a ngi fi waa Ndiomde ngi fi waa Ngeekoox waa Sadio ga ñëpp a ngi fi lii dafa mën a jur lu bëree ci suñ gox boobu noonu tey te yaakaar naa ne xamu leen loolu comprendre comme ni ma ko waxee sànq rek ci biir ñun fale dañuy organiser ay nawetaan xam nga te lii mun na andi jàmm ju rëy foofu noonu ci suñ gox boobu noonu bu ñu ñëw bu ñuy fubal si da ngay gis kii jóge pecc football si Djilor kale jóge Ngeekoox football si fële xam nga ñu nekk ay tiraillement mais lii rek mun na defar loolu tey ñu gën a góorgóorlu comme ni ko Pam bu waxee étudiant mu ngi fii ñëpp a ngi fi man bon dañ ma jox parole bi sax mais kii mooy sama kilifa instant bi fii Tidiane ñi moo fi mag xam nga mais dañ joxe parole mu ne baata jëlal wax ba pare xam nga moom mag téeméer junni yoon yàgg dama jiite fii nekk na fi président ressortissant Djilor fii Liberté 4 comme ni nga ko waxee Kër Pa Salif Diam yal na ko yàlla yërëm fa lañ doon defee suñu réunion ñun ñëpp fa lañ doon daje mu ñuy xelal toujours ñun boo gisee ñu toog ba ñeme wax ci biir mbooloo yàlla kii la man daaw ma wax suñ dajowoon ñu ne baata ma leen non baax na du ngeen kii mais kii moom ma doon imposé dellu wax ba man ñeme wax ci biir mbooloo man fu ma nekk nii fu ma taxaw man mun naa fa jël parole wax parce que kii moom may fit man ak ñoom dem si yàlla Mamour Mbodj ñoom Massa John ñëpp kii moo ñu encadré woon fii nii comprendre nga bon suñ demee nag bi lii nekk xelal boo xamante ne am nañ ko képp ku dugg ci groupe bi boo gisee lii tey di nga sawar a dugg ku dugg di nga gën a sawar a dugg xam nga ñu def daal affaire bi daal comme ni ma koy wax rek ñuy waxtaan di jooy xalaat yoo xamante ne xalaat yu rafet la bañ tiraillement man nag damay gën a bañ ci waxtaanu groupe muy tiraillement kii wax ci jaar fii kii wax ci jaar fële wax jëm ne nekk benn rek su boobaa day neex xam nga kenn bañ a nekk di rectifier nit comprendre nga parce que wax groupe lii dafa neex quoi lii moom vraiment dafa sedd xool tey bu mu ëpp tey koo gëj a gis nga ko fii te ñu ngi Dakar ñun ñëpp fii mais tey lii daje nañu comme ni ko Pape ba joxee ne une semaine man dama bëgg chaque fin du mois suñ ko mënee chaque fin du mois ñu jàpp benn samedi te bañati ko def jour dimanche parce que tey am na ñu bëri bëggoon nañu ñëw mais dimanche bi moom dafa xat booy seet tey boo jógee Guédiawaye boo ñëw fii wala nga jógee Thiaroye ñëw wala jógee Tëngéej bala ngay retourner fi mu ne nii yàlla xam kañ ngay yegg dëgg bi dañ ko gas embouteillage la suñ ko mënee daal samedi ñu jàpp ko jour samedi ñu seet heure boo xam comme heure bi rek baax na samedi ñu ñëw daje fii fubal forêt pare ñëw toogaat fii waxtaan gën a xalaat dem ñibbi bon leneen sax mën na ci nekk comme ñun ñu ngi nii tey daje nañ fii mën nañu waxtaan lu nga xamante ne nii dañu am benn jour ñu ko dese suñu xaalis jàpp benn kër soit ñu dem kër grand bi wala ñu dem kër benn kër togg fa ay añ ñu neex añ ba suur naan ataaya gën a waxtaan ñu bañ ko jàpp ci football bi kese loolu rek dañuy gën a motiver gën ñu boole ñu bañ ko jàpp ci football bi moom neex na trop wax dëgg yàlla jaar na yoon mais nag ni ma wax noonu daal su fekkee ne mën nañ ko yaatalee noonu cotiser suñu def suñu kees boo xamante ni dañ ciy jël dem kër Waly wala ñu dem kër Bas wala ñu dem kër diw seet foo xamante ne yaatu na ñu daje fa togg fa suñu añ ñu neex añ ba suur naan ataaya jàll na bu la ma jàpp xam nga xalaat la rek ñu gën a góorgóorlu gën a jàppante vraiment lii moom neex na trop jaar na yoon yan nañu yàlla ñu lafal cat fi ñuy séntu ci groupe bi yan na fa yàlla yóbbu fu gën a kowe vraiment lii moom xool daal seet na trop loolu daal laa amoon li ma ciy wax quoi wasalaam. di nuyu yéen ñëpp di leen remercier di leen encourager parce que lii am tey nii tey. présenté parce que booy xamuñ la. waaw kii mooy Tidiane Gningue kii kenn xamuñ leen ko kii mooy Tidiane Gningue da ngay présenté wu. waaw mais ñu bëri xam nañ ma parce que ñii nii ay samay sët la ñu. ak sama jërbaat yeeg. présenté wu. waaw man Tidiane Gningue laa tudd. voilà dëkk Djilor di liggéey Senelec. Rogu Pape Samane Gningue. Rogu Pape Samane Gningue di. organisation boo ko defee dafa am ay objectifs yoo fixé wu parce que Djilor
yaatu na parce que bu ñu ne Djilor Ngeexoox Lambaay Sadioga yooyu yëpp si bokk donc nag bu loolu amee bu ñu mënee dajale xale yëpp ngeen bëgg rek war ngeen ko mun a am ñun